ngay damay dox ay aja ouais damay gaañ a mu dox yaay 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 lu xewati suba teel gi Assane nee du woon na xëdd waaw lu la dal parce que moom yaa dañ ko pour mu yem a xëdd moom yeewu ma bu ndaw yee la ba sonn sa néeg bii la fëgga ba sonn yow kon foo nekkoon man la bëgg a lekk mi nii nga yem a jógum déedéet yaay wax ma leneen waay kii sikk na ba fu si kayam waaye yéenal ndax man sama kër gii ku fi finaan di fi yeewu bu xëdd jotee dinañ la yee xëdd yow foo nekkoon ba say nelaw yu rëcc la yow may yee la nga ne xëddoo ba pare nga naan yow man yee na la kay mooy yow xanaa da nga topp kambis sa waa tayiti bi soo nekkee tayiti bañ kambis ba desul du raxas kaasi yaa koy raxas ba mu seen nga dem ñibbi yaa fay mujj buñ na noonu la nga dellu waa kambis ñàkk a jom bañ na noonu la yaay raxas kaasi dem ñibbi asal nga yaayee boo tëddee buñ la yeewee nga ne doo jug léegi loo bëgg a def dagga sa koor gi ndax la ñàkk xëdd waaw du fi amee fii si sama kër gii du fi amee yow yaa ñàkk a jom nga mel ne xale bu ndaw maa dem liggéey doxal nga dem liggéey ji waaye fii doo fi dagga koor waaw yow lii kii ko waroon a def ma wax sax yow nga ñëw commencé ne yaa ko war a def fonkal mu taw ni yow ku la mayoon jabar tey nga nag ay doom a ngi nii xëdd de dootuma la ko yeewati di nga ko yee xëdd de xëdd moom di nga ko yee moom yaay wax ka mu yee ma waaw yow demal rek bu la yeewul man dinaa la yee yaay dama yee yow yaay kii xëdd yow moom tey bu la yeewul man maay ki la yee desu ko moom doo la soxla doxal mooy yow Assane doxal dem ñàkk xëdd bu tax ngay jooy dinaa la yee doxal dem xam doxal dinaa la yee toore doo liggéey waaye da nga liggéey dina liggéey kii melul ni baabu demal rek yow dinaa la yee yaay dama yee dinaa la yee ay way li ba jàmmale di mooy yow kii Jóob la sant wala Njaay dinaa la yee Assane bu nap li ñàkk xëdd jàng kii dafa ñàkk a kii saa dafa commencé toppandoo man ka yee nga kënd Iraaka moom moo dëkk dul kii man óoluwuma ko dama ragal mu génn naanam en tout cas la moom commencé doon génn rek doy na fi waaye ñaari baabu ci biir kër gi man dama leen dégg waaw laaj waaw yaa ngi toog rek tey da nga tayal waaw tey moom xam nga koor gi dama xaw a déwéne quoi waaw koor gi da nga xaw a téere parce que laaj kon laa mën a jëlee lu ma ndogoo tey jii ah dëkk bi ni mu méttee nii dëkk bi kañ fu nga wax moom si metti moom sama weesu la waaw kenn xamul lii la dëkk bi mooy loolu de dëkk bi jamaay bi ah dama yaakaar ne gars yi est-ce que taaluñu xaalis non gars yi dañuy saboté gars yi dañu taal parce que xaalis da ngay liggéey ba dee doo am dara waaw da ngay liggéey ba dee kon loolu moom a gën a jaaxal si dëkk bi boo sàccee ñu jàppale ren sàcc boo liggéeyee doo am fii moom fii dëkkam déglu la de fii moom ka fi sàcc moom dañ laa yóbbu fële sa kësub sóob la foofu noonu soob dëkk bi waaw ay sàcc yi moom xanaa yeneen dëkk de dëkk bi moom lu mu metti moom na nga def lépp ba mu soob ay sàcc moom bu ko fi sax jéem a def ah waaw ne day xaar sax sàcc moom day xaar waaw fii kat moom am na ñoo xam ne rek am nañ fi de ndax da ngaa liggéey xëy lekk nga waaw xëy a dem liggéey waat waa léegi yow sa àdduna yow loo see defar yow léegi wala lan nga see am doo am dara de man loolu moo ma gën a métti si àdduna moo tax man liggéeyuma dafa ma fenn non non lu wax loolu waay yow sa baat boobu laay bañ liggéeyuma demoo fenn waaye liggéeyuma da ngaa liggéey ba sonn doo am dara waa léegi ngay liggéey di ray saw yaram bi waaye Mbaye Thiaw yëpp jàpp taw fe Grand Thiaw baaw bëgg naa nuyu baax yaa si jàmm naa ci débat de waaw waaye naa doon waxal ne du waxu dëkk bi dëkk bi fan yii bi mu tëddee Thiaw am métti quoi ñii di liggéey sax si ñoom la gën a métti saa xam tuba laa ñuy liggéey ah fii daal yalwaan daal la ñuy bañ yalwaan yalwaan daal nay xaar daal mais leneen loo def baax yalwaan moom day xaar bu masa taalal sa loxo di ñaan daal loolu laa yaa ngi xool sa loxo de ci sama loxo bi di tax ma koy xool man gor nan la mën a jëlee ab loxom bii nii dem di ko tàllal moromu jullitam wala di ko tàllal moromu liyam nitam pour yalwaan naan du mooy loolu sax boo jaaree yéeg si pont Padois bi doo dox 5 mètres te teewuñu man de mën naa def lépp sama àddina ba mu sëf yalwaan su ma ko namee def moom yàlla naa nekk xaj boo fa demee xale yu ndaw ngay gis ñu di la langaam di la ñaan yalwaan loolu du yëfi julli sax loolu du yëfi gor loolu de xam naa ne Njaay Doos de ku ko yeewoon si bàmmeelam ba mu ñëwaat xool Sénégal xool dëkk bi ni mu mel moom dina ne lii mënul nekk kuy Njaay Doos mooy kii waxoon ne baaraam bu ñu taalal ab joxañ waaye juróomi baaraam bu ñu taalal loolu ab yalwaan waaye ñii di yalwaan ñoon dañ ñàkk fulla
ñooñu amuñu fulla si seen bopp ah góor gu na lénga wala nga mat li nga doon taxaw si mbedd mi naan da ngaa yalwaat waaye ñooñu amuñu fullaay man su ma demee yalwaat man or ba ngoon ñu lekk ay suuf moo ma ko gënal ah waaw yàlla moom. man du demee du ma dem di tàllal sama loxo naa maa ngi yalwaat day xuti orma quoi. même waaye bi may ñëw gor waay même bi may ñëw nii sax maa ngi dajeex ñuy joxe ay ndogu fii ay jigéen di joxe wala ay enveloppe mais xam nga rek man lu ma jombal sama bopp rek mooy loolu ñu ngi joxe ay enveloppe yu bari foofu noonu di maye xaalis di joxe wala ay ndogu mais man dama ko jombale sama bopp quoi moo tax ay waxi yaruwaan yooyu loolu du ñëpp a ko man yalwaat du ñëpp a ko man man loolu laay mujjee def sama àddina de yalwaat noonu du ma ko def day xaar sax yalwaan moom tout ça ça lu ñu am moom nañ ko fayatal si moom li nga baa mën a ñu koy yalwaan. may moom. baax na kon man moom xam naa damay ñëw nii àgg si biir julli ji moom waxtu bi jot na si waaw heure bi jot na day saa ni mooy dem dugg si biir julli ji waaw demal waaw yow foo jëm fa ngay jullee waaw jàkka ja nekk fële doon dem julli fay loolu ni jullee suñu kër booy julli taamu nañ si ngeen dem julli ji si seen kër boo demul jàkka bi dem leen ngeen julli seen kër man bàyyi ma julli sama kër yéen la dem leen ngeen julli ji waa yow daal nii rek boo xam Yola min yola xam yola mana diganen yola min yola xam yola mana waxtanan yola min yola xam yola mana digale yola min yola xam yola mana diganen yola min yola xam man tey man du mu demee yola mana man daal mën naa ne sa jour ndogu moom dama kaa di jënd man kañ laay jóg si lii nii te heure baa ngi nii léegi ñu ndogu li ci des dara bareetu aw ma lu ma ndogoo aw ma lu ma lekk tey nag nar naa cuule quoi yow de ay waxam maa ngi dégg muy wax naan am na benn femme buy joxe kër gi ay enveloppe ay ndox pour ma dem xool ni Mustafa Jaañ yo jàmbaar nga woon si yoon gi ba tey naa ngi sax nii rek moo ma defee te nii rek ma nga ko war a jox kon xool naa fi yëpp dara man ba tey see silmaxa sarax bi jaaxal na man jaaxal naa de silmaxa kese moo ma def mais sarax bi ne déedéet ma gis silmaxa te pourtant nee nañu ko ci dee silmaxa man loolu moo ma jaaxal bi ma xëy muy leen nga xëy demoo sama waaje bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo defal ndànk massa defal ndànk ah di daa mel ni wokkatu bu desee gestu la lan moo xew suba ba tey maa ngi téye sama enveloppe bi di saraxe ba mu des enveloppe bi enveloppe lan moo la du dem enveloppe lan la loolu 300 000 waaw loolu woon na ah sarax la rek kon de yàlla ma ko xéewal suba ba tey maa ngi xaar dama taxaw ba nar a ñibbi par yàlla yow papa nga teg kon de bokkatu bu dajee gestu la papa bàyyi ma sa aajo ko faju na kon ndax man maa ngi nii njaboot gaa yi kër ga toog ay waay aw ma dara lu ma leen yóbbu àddina mel nii ñi day yor ñi ñàkk ak barki weeru koor bi maa la ko tax nga ñaanal ma mag sama njaboot jox la mi ngi nii téegu bu baax papa parce que fii dëkk bi wóorul te agression dafa bëri daa bëri ay bëri téegu bu baax boo ko sa biir poos te bu ko xool bàyyi ba yegg kër ga sinon lu la mën na la cee daal te defal ni papa ma fàtte ci ñaan de incha allah yow kañ doom bi baax na naa la ñaanal waa kañ jërëjëf yow ko ci yàlla ci amiin papa dafa ndànk nag yëpp dafa bëri xeer waaw man damay ñëw sax ànd kër waa kañ demal yow koy moom demal rek tey moom demal la nga ñibbi
lii moom muraake la moom moo tax newoon naa leen borom bi pexe ku koy yéene fande yaa say mujje mais baabu moom lu moo xaat doy ndogu coupé